li Serigne Alioune Gueye daan wax moom ana lu xew ah moo tax maa ngi ciy waxtaan ak Habib Thiam fekk boobu muy mettit lu yi génn alxemes ci wàllu télévision te aju ci diine mu ni parce que niñ koy defee daal léeg-léeg nga gis ci image yoo xam ni daa ni ki dafay xotti sutura ma ni ko waaw pour lan mu ni doo ci wax ma ni ko lan la ndongo daara yow ngay premier ministre yow koy yaa ci war a wax waaw ba ca des muy bi xaalis si baat bi ñëwee mu ne ma xaalis bi agsi na utal ma ñetti ñu xam affaire taaju ci yow ma financé leen ñu liggéey ma ni ko ëpp naa def lu ko boobu daal baal naa leen ko day dem contentieux rek la indi waaw ko ëpp naa def ba ci Ousmane Ngom sama jarbaatu bopp ceeb bu bari biñ fi indi woon te mu yónnee ni daal naa ko jox tur kilifa mu jox leen ma ni ko ëpp naa def contentieux rek lay indi waaw waaw boo nekkee ci réew te loo def contentieux lay indi da ngay xam sa bopp ma ni ko noonu rekk la waaye benn satisfaction ngay am mooy danga dul fàttaliku foo mos a tooñ te boobu satisfaction doy na sëkk waaw foo mos a tooñe doo ko yëg foo mos a tooñe doo ko yëg foo mos a tooñe doo ko yëg waaye kenn xamul ne xew lan la